daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 championnat bu Turquie jamono yi sénégalais yaa ngi koy toj gannaaw kii di Ibrahima Baldé ak Alassane Ndao démb tey ji gisaat nañu 4 buteurs sénégalais yi nga xamante ni tey ji kenn ku nekk ci ñoom taal nga maanaam ñeent attaquant sénégalais yi nga xamante ni kenn ku nekk tey ji buteur nga ak sa club ku ci mel ni Mame Baba Thiam, Papis Demba Cissé, Babacar Xuma ak ki nga xamante ni mooy Aliou Badji nag tey jii mu doon joué li nga xamante ni mooy première titularisation ak club bi bu bees bii di Ankara tey ji nag ñu doon joué contre Alanya Sport bu ki nga xamante ni mooy Babacar Xuma muy ñaari attaquant sénégalais yi nga xamante ni ñoo doon jàkkaarloo tey jii kenn ku nekk ci ñoom nag daal di dugal comme kii di Aliou Badji première titularisation premier bi moom ki nga xamante ne mooy ancien attaquant Al Ahli bii di Aliou Badji waaye ki nga xamante ni nag mooy Mame Baba Thiam wala boog Babacar Xuma moom itam tey jii mu marqué li nga xamante ne mooy 6e biom ci championnat foofu la ci Turquie ndax kat moom kii di Babacar Xuma am na lu toll ci juróom-benn bal ci championnat ak ñaari passe décisif ki nga xamante ni mooy Mame Baba Thiam moom itam tey jii buteur la foofu la ci Super League bu Turquie ak Fenerbahçe tey jii ci match bi nga xamante ne amoon nañu ko seen diggante ak Kayserispor Mame Baba Thiam moo marqué premier bi ci match boobule daal di joxe li nga xamante ne mooy deuxième bi maanaam passe décisive la abal ki nga xamante ne mooy Samata daal di koy dugal avant ki nga xamante ne mooy Papis Demba Cissé moom itam di ñëw ci li nga xamante ne mooy ci deuxième mi-temps bi mën nañoo wax ne sax daanaka match bi jeex na 85e minute la kii di Papis Demba Cissé ñëw ci place Mame Baba Thiam moom itam 2 minutes après mu daal di marqué moom itam 4e biom ci championnat ak club bii di Fenerbahçe kon Mame Baba Thiam ak Papis Demba Cissé tey jii ñoo dimbale ñii di Fenerbahçe ñu daal di dóor Kayserispor kenn ku nekk ci ñoom daal di marqué sa 4e but de la saison. fële ca Pro League bu Belgique ki nga xamante ne mooy Mbaye Lay nekk ancien attaquant sénégalais bi nga xamante ne dafa bàyyi football bu yàggul te jamono yi mu jiite club bi nga xamante ne mooy Standard Liège gannaaw bi nga xamante ne dañoo dàq seen entraîneur bu yàggul ki ko fa uuti di Mbaye Lay nekk jeune entraîneur sénégalais moom nag jamono yi mu ngi tàmbalee amal ay jaloore ndax 4 matchs yi nga xamante ne joué waale na ko fa yëpp daf ko gagné 4 wins out of 4 moom ki nga xamante ne mooy Mbaye Lay maanaam ñeent matchs yi mu football yëpp la gagné ñeent matchs ñeent victoire moom ki nga xamante ne mooy Mbaye Lay marqué nag 11 bi maanaam clubam marqué na 11 bi ci ñeent match yi nga xamante ni moo ko coaché muy wane ne rek ki nga xamante ne mooy Mbaye Lay mu ngi amee lii di mentalité offensive comme jeune entraîneur sénégalais bi lee dañuy delluwaat foofu la ca Turquie ci club bu ki nga xamante ne mooy Mame Baba Thiam ak Papis Demba Cissé mooy Fenerbahçe gannaaw bi ñu signé ki nga xamante ne mooy Mesut Özil l'international allemand bi jógee foofu la ci Arsenal Özil nag nekk joueur bi nga xamante ni moom waxoon na ne fansu Fenerbahçe la depuis mu nekk xale li waral nag ba mu wàññi salaire am jëlee ko ci 20 millions d'euros wàcc ba 3 millions d'euros Özil mu ngi doon fayeeku lu toll ci 20 millions d'euros chaque année foofu la ci Arsenal jamono yi nag mu signé foofu nga xamante ne mooy ca Fenerbahçe wàññi li nga xamante ne mooy salaire am ba 3 millions d'euros ci at mu nekk amu ci waaye kii di Özil wax na ne juróom-benn weer yi ñu dëkkmal du fayeeku benn dërëm foofu la ca Fenerbahçe maanaam dina leen jouer free du fayeeku benn dërëm juróom-benn weer yi ñu dëkkmal ba ñu dugg at mi nga xamante ne wala saison bi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal muy soog a commencé di fayeeku ñetti millions yooyu képp nga xamante ne mu ngi koy laaj ak club boobule di Fenerbahçe Chelsea Football Club gannaaw bi ñu dàqee seen coach bi nga xamante ne mooy Frank Lampard ni ki tey jii nga xamante ni jiite na club boobu la toll ci at ak genn wàll maanaam 18 mois ki ko fa war a uutu nag mooy ki nga xamante ne mooy Thomas Tuchel buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar donte ne Chelsea Football Club joxeeguñ officiel announcement ne ki nga xamante ne mooy Thomas Tuchel mooy ki ko war a uutu waaye buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ñoom fësal nañu ne ñëpp xam nañu ne kii di Thomas Tuchel mooy ki war a uutu kii di Frank Lampard dina signé nag lu toll ci 4 ans et demi maanaam ñeent at ak genn wàll ak club boobule Chelsea nag war nañu jouer ci àllarba bii seen diggante ak West Bromwich Albion te jàpp nañu ne balaa boobu Chelsea dinañu officialiser li nga xamante ne mooy arrivé wu kii di Thomas Tuchel ni ki suba rek moo fi dox ci talaata ji avant ñuy àgg ci jogante googale kon ñu jàpp ne anytime Chelsea Football Club mën nañoo annoncé ki nga xamante ne mooy Thomas Tuchel as a head coach